taxaw jéggalaat ko ni ko jéggal naa la te yàlla tax ndax waxi mag mën naa dem ba 6 heures du matin waaye du fanaan mukk loolu moo indi lii tey Fatma Dia tey dama ànd ak bouger ñu bari na comprendre ñu li xew ci àdduna bi mais kii sama deret la famille la taal ko du mbaaxe la bokk Amadou Tall ak Marème ak Daawru Bigué maamam muy kilifa ñu bari xamuñu kan mooy Boucher Ketchup parce que ñun ay maabo lañu maanaam ànd ak nit muy arrière bariwul luñ koy def de duma ne amul de waaye fan la Boucher Moussa taxaw ànd ak nit nga yërëm ko mu àndal wala ñu koy saboté wala ko ñu koy embargo danga may wax ni ma kii la musul am jàmbaar lool gëm boppam lool gëm yaayam gëm baayam barki dem boo njaay la yóbbu yaayam makka ñaari yoon xan loolu soo ko defalee sa wayjur ba pare retourner bu loo dugg sunu borom teg ci loxo ñu naanoo day comédie ñii naanoo day caaxaan ñii daanay nangam te macha allah lu doomu aadamay am sunu borom defal ko nit yow am nga ko bu dee oto am nga ko bu dee kër am nga ko macha allah bu dee place boo war a liggéeyee di fay sa ay emploi am nga ko léegi lan moo des gaa yi ci wayjur yi leen rawante kon li ci des mooy tey dañ la seet si woon mama te digga bor la nit nag fiñ lay nawe mooy sa waxi daaw ak sa waxi tey maanaam nekk benn waaye loo wax tey bu subaa nga fàtte ko te daanoo damaa xii wala nanga loolu gor moom ko moom moo waxoon ni daf lay seet si ci kaw seet si gim lay seet si mooy dafa yor ay teraanga yoo xamante ni si ala kulli haal dana la ko andil ba nga xam ni moom ak Ama Dia mii ñoo bokk ndey baay yaay seen yaay nii nga xamante ni si tey fi la fekke Ama Dia nii lay jóge fii ñëw ci ba ca may mun a kase sa suñu ko dara moom individuellement lañ bëgg moom sekk rek bu fa day ñëw mu ñëw fa ba mu xam ni moom moog Boucher Ketchup ñoo bokk ndey ak baay bis ni ki tey parce que engagement yi nga xamante ni moom la ci Boucher Ketchup am tey la lay jox exemple ci ni la moom dafa jël ay engagement ci kii nga xamante ni mooy Ama Dia enveloppe bii voilà léegi comme fi may daanele léegi dama lay jox kon kàddu gi bu ko defee nga xam ne rek sa doom moo la seet si tey lu mën a am muy Boucher Ketchup moo doon bëri démb ak Ama Dia sunu borom dogal mu am ndam ci kaw Ama Dia nga wax ci wax ju rafet jëf ci jëf ju rafet moom it loolee mu yëg ko bi mu toogee ci plateau bi li mu njëkk a wax mooy man suba danaa dem terali yaayu Ama Dia soo duggee ci maal bee ba ubbi ba jël bagage yi teg fii da nga xam ne lu mu waxoon def na ko andi na ceeb andi na dëwlin andi na soble andi na pomme de terre ak enveloppe boo xamante ni si yàlla xam na ni jàppewu ko muy dara mais dafa xam ni mënee su la dem ci kër nit te yóbboo ko sëriñ loolu rek la kon dañ lay jox kàddu gi bu ko defee nga nuyoo jaam ñi waxtaan ak ñoom ñu soog a nag jël li nga xamante ni mooy kàddu gi jox ko Boucher Ketchup ak sëñ Mbàkke mii nekk sunu ginnaaw bismillah neexul bàyyil ma teel la sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokku jullit yëpp di ko tàmbalee si sama kanam si yéen ñi toog mbokku jullit yëpp àddina si yëpp Sénégal yëpp lay nuyu ndax doomu sénégalais la dëgg la ku fi taxaw rek sénégalais ay may ñaanal ñëpp jàmm ak wér yal nañu yàlla suturaal mboolam jullit amiin yiir ñu sàmm mboolam jullit di ñaan yàlla suñu borom ñu tàmbalee si bisimilahi rahmaani rahim yeggali ci alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla yéen ñi toog jëkkee ci nuyoo bi si yow mi toog Père Mbow di ko jëmale si Boucher mii di sama doom waaw ak sëñ Mbàkke ci ginnaaw ak sëñ Mbàkke Ama Dia mële mooy turu Ama Dia mu mag waaw mooy magam tey numéro 1 waaw Ama Dia moom gërëmu ma ko ma koy bàyyi ak yàlla ak njambaan ci gërëm kaw sama doom yi yiir Ama Dia yëpp ku fi toog rek Ama Dia nga fi toog wallaahi dëgg la Boucher Ketchup nag aw ma lu ma koy wax ñu ndeysaan bàyyi ko yàlla suñu borom cey
ndax yàlla loo gërëm nit bu nit jëfee yàlla moom fay daay dëgg la yàlla na la yàlla fay amiin waxuma la loo ma indil de mais sa jéego yi moo rafet laay dëgg la démb ba nga waxee loolu wóor na yàlla dama ko seetaan si guddi gi Amath Dia wax ma ko ma ne sant yàlla rek kooku buuse de bondu nit ndeysaan wallaahi daan la démb ak li nga ko wax si signature bi yëpp te gëm naa ne jaay làmb ji rek dëgg la de dëgg la de yéen a jaay làmb ji billaay du ngeen garaa combat waaye yàgg buuse ñoo ko jaay de yéen a jaay làmb loolu kay moo wér moom man xam naa làmb de dama cee xaw a yàgg ndeysaan yéen a jaay làmb ji waaye nag loolu la promoteur bëgg waaw promoteur dafa bëgg bu tëggee làmbam siiw waaw mu génn ci yéen tam ngeen am ci moom mu am ndeysaan di ko sante yàlla nag waaw te di leen jaajëfal bu baax yéen ñaari doom yu bëre man awma ci benn regret dama toog fii démb ñu ne Amath Dia daan na rakk ji ne yaay Amath Dia moo daan ma ne ko déedéet Amath Dia moo daan mais sant yàlla ndeysaan ñoom ñëpp kii dafa daan dem di daan ñëpp Amath Dia ñaata combat la fi am daan di indi ndam macha allah kon tey bu ko nit daanee def day yoon bu kenn fii laa toog ku ñëw fekk ma ma ne ko du dara sant yàlla rek Amath Dia bu ko buusa daanee da ko war a daan ndeysaan war na koo daan dedi làmba rek bu ko buusa daanee war na ko doon Amath Dia bu dalee daan si buusa it làmba la rek waaw du dara di ñaari doom yu bokk yéen di ngeen di ay sénégalais kese waaw buusa nag ni comme ni ma la ko waxee rek aw ma sa ngërëm aw ma sa fay bàyyi laak suñu borom gis na lépp moo ñu tiim borom mbaar mi dara umb ndeysaan li nga wax sa xol démb nga jëfe ko tey wallaay yàlla moo ko gën a appliqué billaay surtout wóor na yàlla suñu borom moo la gën a appliqué li nga def nii sa xol la jóge ndeysaan boo xoolee sax yàlla xam ne fi ngay xool billaay boo xalaatee yàlla xam ne fi ngay xalaat moo tax lépp lu nit di xalaat ak looy jéem ak looy def yàlla na doon dëgg yàlla na doon ñeex yàlla suñu borom waaw buusa nag banaa la ak yàlla waaw tey boo doon Amath Dia mooy sama doom tey yow yaay sama taaw bu góor tey na nga waxee ne Amath Dia sa rakk la noonu la ko waxee de tey noonu laa ko jëlee teg ko sa kaw muy sa rakk barke Seydina am ndax sa jëf ji dara fayu ko de sa jëf ji kenn sexalu la suuf déedéet kenn joxu la dara kenn neexalu la dëgg la de yow yaa xool li neex yàlla ak li war a am yërmande tey ci àddina bii nga xam ne du dara te yow ëllëg sa morom daay nga jëf ju rafet ji daay lii xam nga ne man fu ma mënti nekk du ma ko mës a fàtte déedéet waaw Amath Dia dootu sama doom yow yaay sama doom Amath Dia di sa laa ilaaha illallah loolu laa la mën a teg sa loxo te di la bàyyi kun fa yëkkul bii man doom ji set wecc laa séeréer laa ko set wecc daay di ma lay ñaanal nii du teraanga boo ma indil la jëf ji moo rafet laay dëgg la maa ngi sant ñëpp nag bu wax ji juumee man la bu jubee yàlla suñu borom la maa ngi jéggalu ñëpp di balu ñëpp di kontaan ci yéen ñëpp ñi topp Amath Dia tey fi la ñu yendu ñii mënuma leen fay ndeysaan ay doom lañu samay ñëpp samay doom yal na yàlla rafetal lépp ci kàttanu yàlla Seydina Muhammad jërëjëf kontaan naa loolu de wax dëgg yàlla Fatma Dia kenn mënu ci teg dara li ci des nag mooy li Serigne Mansour Sy waxoon buñ la defaree teraanga nga guux say lex ne maa ko yaayoo nee na baadooraa ko moom waaye lii nga xamante ni tey moom la Boucher defal rakkam ji di Amath Dia ak li ma la wax ni engagement yi nu jël man du ma waxantu du ma ànd ak koy waxantu du ma caaxaan du ma ànd ak koy caaxaan lam waxoon démb dana la wax lu ko gën a pire tey laa la wax lu gën a pire lam la waxoon dana la ko wax ci décision yoo xamante ni si moo ko jël te kenn jël loowu ko ko lu coobaree boppam ak ñam ci àndal kon dama la jox kàddu gi rek bu ko defee nga jox ku mel ni Amath Dia mu def ci contribution après su paree ñu jox sëñ Mbacke wala